yow mi bëgg gàllaaju sàcc da nga yor ay jur wala nga yor tool wala nga yor lu mel ni ay parc waaye sàcc da laa sonal jëlal numéro bi ñu liggéey la mankaane boo xam ne képp ku dugg sa place képp ku dugg sa kii sa tool wala sa jëm yàlla dana ko natt bu doo ko génn ci mankaane bu doy waar moom laa lay wax nii wala gàllaaju sàcc yow mi nga xam ne da sàcc da laa sonal mën nañ laa liggéeyal gàllaaju sàcc nga xam ne ca place sàcc du ko teg bët wala boobu du xelam du ci dem incha allah kon bëgg bàyyi la borom jàppandal yow mi nga xam ne da nga bëgg ay tailleur ak jëm ci wàllu jaay da ngay jaay waaye gisee njarte incha allah fexeel bu jokkoo ñu liggéeyal la Bayra Ndiaye dañ koy liggéey ci juróom-ñaari suufu xorondong yu bokk ñu ne liggéey nañu loolu yëpp bu pare képp koo xam ne bëgg na ko incha allah dañ la koy jox nga daal di ko boobu nag dañ ko am na ñaar la am na bu ñuy ëw takk ci kaw am na tamit boo xam ne dañ koy sangoo waaye bi nga xam ne mooy juróom-ñaari suufu xorondong bi boobu téere yi ñu koy boole dañu la koy ëwal takkal na ko sa buntu place bi nga xorondong doo dem ci këram mukk bu fekk pindu kër ga wéer saa yoo demee da nga fekk ñun ñëpp ñu ko raam incha allah soo ko takkee client yi noonu lañ lay raamee kon yow mi soxla loolu incha allah woote ci numéro 77 060 38 22 wala nga woote 75 221 39 48 butéel yaa ngi nii gis nga yii yëpp raxas yaram la siis si des boo xoolee siis butéel moo ci nekk yi ngay gis Bayra bi la bokk ci raxas yaram boo xoolee siis butéel rek moo ci kon yow mi nga xam ne amoo si woon gaaw nga def sa commande la li nga xam ne mooy gàmmu